dogram dox yi mën ta ñàkk rek. alright sama gars yi tey maa ngi leen di woon 3 exercices yoo xamante ni moom ngay def boo bëggee entraînement sa pecs yi bu njëkk bi mooy bench press. bench press ab compound lift la compound lift mooy exercice yi nga xamante ni dañuy liggéey duñ liggéey benn muscle kese mooy muscle yu bëri la ñuy liggéey maanaam bench press boo gisee day defar it sa épaule. maa ngi commencé woon 61 kilos maa ngi yéeg fu mu toll nii dem ci 102 kilos. ñu bëri dañ may laaj ba xam lan ngay def pour am masse bokk na ci liy joxe masse bench press bokk na ci exercice yi nga xam ne lay jox masse bokk na ci tamit li lay jox masse mooy ngay yëkkati lu diis. boo dee yëkkati lu diis di yokk li ngay yëkkati chaque set maanaam sa yaram du ko tàmb sa yaram bu ko tàmb nag ci lay mën a màggee. bokk na tamit li ëpp solo boo bëggee masse ak build muscle mooy ngay defee exercice booy def nga def ko ak technique bu baax. boo xoolee lii def ma muy gaaw wala mu yeex mais dama koy def ci pace bu baax. boo mënul technique dara jàng ko ba man ko bala ngay yëkkati lu diis di gaañ sa bopp. ci troisième set bi yokk nañ si 25 pounds fi mu toll nii ñoo ngi ci 125 kilos. exercice bu ne mën nga ci def 8 ba 12 repetitions di fekk sa technique mi ngi baax te nga àttan weight bi mën nga koy yokk dem ba 8 ba 12 ba 15. bëri li tax ma gën a pare si nit yi yéen a takkal ñi setti gën a saltel ñi tilim ngay nëbbatu yàlla te yow la satellite team. bi ci tege mooy incline press ak dumbbell. incline press si kaw dënn bi lay liggéey bi njëkkoon a def si digg bi lay liggéey bii nag si kaw lay liggéey ñu bëri dañu am masse si seen dënn ndax dañuy fàttee def exercice bi waaye exercice bi moo ëpp sax importance exercice bu njëkk a def. exercice bi mën nga see def 4 fois 8 ba 12 te boo defee benn set bala ngaa def beneen nga yokk weight bi. pour technique bii soo koy def na nga teg sa tànk ñaar yépp ci suuf te di bësee sa tànk yi muy yéeg. tànk yi lu am importance la ci exercice booy def ndax da lay dimbali bu fekkee ne dangaa dem ba mu yàgg muy metti sa tànk yi mën na laa dimbali pour nga yéegal weight bi ngay def. ñaareel bi mooy exercice yi boo koy def da ngay yéeg ba ci kaw soog di wàccaat bul yéeg tuuti rek wàccaat mais yéegal ba ci kaw squeeze ko wàccaat. buñ jógee ci incline press dañuy ñëw fii def flies danaa la woon ñaari flies yoo xamante ni baax na lool pour sa dënn bi. bu njëkk bi ci suuf ngay commencé jëm kaw ñaari exercice yi ñu la wonaguñ yépp benn bi ci digg chest bi lay liggéey beneen bi ci kaw chest bi lay liggéey mais bii ci suufu chest bi lay liggéey. bii tamit am na importance lool boo koy def mu bañ a gaaw boo xoolee dama koy def ndànk yéegal ci kaw téye ko tuuti wàccaat. boo bëggee boo yéeg mën nga def 2 seconds soog di wàccaat. faje di ci diil yéen a jox Israël mu yóndee Palestine bi sil ni nga xobe ci liquide rek nga amee fitu kiil ku màgg xam ni nit rek amul. tey moom exercice bi la ñuy mujjee bii ci digg dënn bi ak ci suufu dënn bi lay liggéey bii danga koy defee comme ni nga defee bay tamit boo ñëwee ba indi ko ba sa loxo yi dajee nga squeeze ko téye ko 2 to 3 secondes bala nga ko bàyyiwaat. exercice bi mën nga see def 3 fois 12 ba 15. exercice yi ma la woon boo ko defee 2 wala 3 fois par semaine nga commencé gis masse ci sa dënn. abonneel sama YouTube TikTok Instagram boo bindee Kebe Lifts da nga gis sama vidéo yi. naa leen bàyyi ba beneen yoon incha allah.